أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين وقي جنة وبسنت يالا جلة مصطفى صلى الله عليه وسلم نقول للنيو تنيو الإسلام يدنا تب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di am mbégte lool ci dajawaat ak yéen ci bés bu tedd bi bés ajjuma borom bu tedd bi ndégg suñu borom subhanahu wa taala di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu nga am njëriñ ku dul yàlla di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la di ndawam yu mu yónni woon ci ñun mu matale yonente ga joxe kóolite gi bàyyi xeet yi ci ak jub gu leer boo xam ne képp ku ca sax da nga am gërëmal yàlla. mbokk yi ci ajjuma ji weesu ñoo ngi doon waxtaane ci loolu ñuy tuddee al israiliyaat mooy yi nga xamee ne dafay dugg ci pirim alquran wala ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te bàyyi ko ca téere yu ñu jiitu woon muy ci juif yi wala ci chrétien yi te am ci loo xam ne kon nan ko waxee woon ci ajjuma ji weesu nekkul lu wér ndax ni ñu ko xamee yooyu ñuy tuddee israiliya ñetti xaaj la xaaj boo xam ne dëppoo na ak alquranul karim wala mu dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee waxoon nañ ne manis na koo nangu ndaxte alquran moo ko saxal wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal wala xaaj boo xam ne dafa wuutee ak alquranul karim boobaa moom xaaj boobu daf koy delloo ndaxte lépp lu wuute ak alquran rek loolu nekkul dëgg wala xaaj boo xam ne dëppoo wut ak alquran wala wuute wut ak moom mooy loo xam ne alquran waxu ca dara su boobaa xaaj mel noonu ma des na ca indi li ñuy tuddee ak tawaquf moo ñu taxawlu ca ñu waxoon ne dafa bokk ci aaday juif yi di tuumaal yàlla loo xam ne ni yàlla jomm na kawe na muy melawoo lu mel noonu ak di tuumaal yonente yàlla yi alayhimu salaam yoo xam ne ni jomm nañ ko kawe nañu di nuróog lu mel noonu joxe woon ay exemple ci li ñuy tuumaaloon yàlla ne yàlla day faqir inna allaha faqir yàlla dafa ñàkk taala allahu amma yaquluna uluwan kabiran yàlla ne loolu ñu wax du dëgg ak la ñuy doon tuumaal yàlla naan yadullahi maglulatun yàlla loxo bi dafa dagg xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu ak lañ doon tuumaal yonente yàlla yi alayhimu salaam naan dañoo doon toggoo yenn bàkkaar yoo xam ne nit ku baax rek jommante naa moom muy toggoo moom waxuma la nag yonente bi yàlla indi woon exemple yonente yàlla Daawud ak yonente yàlla Suleymaan alayhimu salaam kon ci foofu ci la ñuy sof continuer ci waxtaan woowu waaye waxtaan naa ne ba den tomb boo xam ni dafa aajoor loolu ñu waxtaane ko rawatina fi jamono toll ak ni réseaux sociaux yi mel nga xam ne li ku nekk dafay gàdd aw lamiñam di wax lu ko neex ci diine yàlla ji la muy wax nekkul dëgg te alquranul karim suñu borom subhanahu wa taala dafa araamal ci manière bu ferme nit di waxal yàlla loo xam ne ni nekkul dëgg qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi ghayri haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun ci aaya boobu yàlla dafa xaraamal yu bari yàlla dafa xaraamal al fawahish ñaaw ciif yi la ca nëbb ak la ca feeñ araamal bakkaar yi araamal mbeewte araamal bokkaale yàlla waaye araamal waxal yàlla loo xam ne nii waxuwul du dëgg waxal yàlla lu waxuwul ak waxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooyam daa di pay bàkkaar la ñu dangereux yoo xam ne mën na génn nit ci diine wala iyaasu billahi taala te bu ko tuubul bu deewee sawara la jëm alquran yàlla ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam li taftaru ala allahi alkadib bu leen toog naan li dagan na li xaraam na te li ngeen di wax naan dagan na li ngeen wax naan xaraam na loole aw duur la aw fen la wa ngeen fenal yàlla
yàlla ne inna alladina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflixuun ñiy fenal yàlla ñooñu du ñu texe. fen yooyu ñuy fen nag mën nañ caa am mataaun qalil, mën nañ caa am tuuti ci poñetum adduna, waaye nag walahum adabun alim, waaye mbugal bu metti moo leen ciy xaar. ci fan yi weesu dañoo gis koo xam ne nii dafay tuumaal yonent yàlla yi. loolu ku ko def dafa war a tuub duggaat ci diine duggaat gu bees, ndaxte boroom xam-xam yi ñoo dëppoo ci ne ku tuutal yonent bi yàlla kooku dafa génn ci diine wal iyaasu billahi taala. loolu dafa bokk ci fondement pas-pas yi nga xamee ne jullit da ko war a am te da ca dégg-dégg. ñu ne déeta waay yu gisaat beneen waay bu toog ci internet am da ko interviewé mu wax ni moom gëmul yàlla ndax yàlla amul kilifa, wóoluwul yàlla ndax yàlla la ko neex def, waaye moom yonent bi la gëm, yonent bi la wóolu. yonent bi bëggul yàlla ndax yàlla moom la ko neex def, waaye yonent bi la bëgg, yonent bi ku ko bëgg moom nangamate nangam. loolee mu wax loolee kufr la, gën na ko ci diine wal iyaasu billahi taala. yonent bi suñ koy bëgg yàlla moo tax ñu koy bëgg. yàlla moom moo ñu ne nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moom moo ñu ne nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkoon yàlla waxuñu ko duñ ko bëgg, duñ ko topp. yonent bi lépp lu mën a am ci daraja lu mu kawe kawe buñ koy bëgg mu jarañu suñuy bakkan, buñ koy bëgg mu jarañu suñuy alal, yàlla moo tax ñu di ko bëgg. kon nit ki mënta bëgg yàlla, mënta bëgg yonent bi bu noppi naan dama bëgguma yàlla. nit ki mënta taxawoon naan gëwuma yonent bi bu noppi naan gëwuma yàlla bu noppi naan gëm naa yonent bi. loolu kufru la ak ñàkk a xam. nit ki balaa gëm yonent bi dafay gëm yàlla ba noppi. amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billah. da ngay gëm yàlla wa malaikatihi, gëm malaakaam yi, wa kutubihi, gëm téere yi, wa rasulihi, gëm yonente yi. yooyu wax na du dangereux joo xam ne ka koy wax xamul lu mu ci jublu, mais loolu kalimatu kufr lañ. loolu alquran nañ kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafalun. ñaaw na lool ngeen wax loo xam ne di ngeen ko def. ba xam ne kabura kalimatan taxruju min afwahihim, bàkkaar la bu bon bu ñaaw ngeen di génne seen lammiñ yi. in yaquluna illa kadiban, di wax aw fen. loolu aw fen la. nit ki mënta taxaw ne gëm naa yonente bi ba noppi naan gëwuma yàlla wala wóoluwuma yàlla. mënta taxaw naan yonente bi laa bëgg waaye yàlla moom amul kilifa. loolee kufur la. yàlla ni mu toll kenn du wax ne moom amul kilifa, moom mooy kilifa ak ñëpp. ku ñuy bëgg ak ku ñuy topp yàlla moom moo tax. lam jege ci yàlla moo tax ñu di ko topp. la mu mel ca yàlla moo tax ñu di ko topp. waaye képp ko taxaw ñu di ko topp bu taxawee tey bëggatul yàlla gëmatul yàlla dafa war ci ñëpp ñu dëdd ko. ku ñuy topp ak di ko bëgg yàlla moo tax ñu di ko bëgg, yàlla moo tax ñu di ko topp subhanahu jalla wa ala. kon loolee wax la ju dangereux joo xam ne nii ku ko wax war naa tuubal tuub bu sell duggaat ci diine. ñu ne déeta waay beneen waaye toogaat ci benn télé boo xam ne nii boobu jaahil murakkab, ku xamul dara la, nekk jaahil boo xam ne nii jàngul diine, taxawaat ba mu neex man yàlla rek laa gëm waaye gëmu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolee kufur la. nit ki bu gëmee yàlla ne ma gëwuma yonente bi, loolee génn ni ko ci diine. nit ki mënta nekk ci diine te gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. jibril alayhi salaam bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci xadis bu sii boobu ñu xam ñu jëlee ko Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. ñu benn bis dañoo toog, bu ñu toogee jekki-jekki rek bindee ko mu rafet sol yére yu weex tàll daal di tëll ñëw toog ba ci yonente bi alayhi salaam dañ koy laaj ne ko mal iman lan mooy ngëm. dañ ko an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, mais nga gëm yàlla, gëm téere yi, gëm malaaka yi, gëm yonente yi. képp ko taxaw ne man yàlla rek laa gëm waaye gëm yonente bi kookee génn na ci diine, kufur la. loolee mu wax génn na ko ci diine. léegi nag di wax loo xam ne nii yow la ngay wax xamoo lu mu doon, loolee lu bon la, lu xaraam la. ab juddit boo ta jekki-jekki rek di wax loo xam ne nii xamul lu mu doon. dafa war di mesurer bu baax baat yi muy wax. xam ñu xam ne fi ne ñi alku que ca gën a alku muy iblis laanahullah, la ko alak mooy baat bu mu wax. baat bu mu wax ci làmmiñam moo waral mu alku. ba ko yàlla ne su jóotalal aadam kenn ko du bëgg a su jóotal ndax ana xayrun minhu. loolee mu wax noonu moo ko génn ci diine, moo waral rëbbum yàlla ci moom, moo waral yàlla dàkk ko ci yërmandeem. baat boobee mu wax. kon jullit bi bu fekkee ne alliwoom soriwul warul di wax yenn wax yi, parce que yenn wax yooyee muy wax mën na ko génn ci diine wal iyaazu billahi taala.
ñu amaat tamit yeneen yu xew ci réew mi yoo xam ne nii yu naqarlu la yu doy waar la mooy ñoo xam ne dañuy jël seen sëriñ di ko teg ci kaw yonente yi wala di ko gam-gamle ak yàlla subhanahu jalla wa ala loolee lu xaraam la te ko gam-gamle sëb sëriñ ak yàlla loolee kufur la génn ci diine la sëriñ bu ñuy topp yàlla moo tax ñu di ko topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu di ko topp ni mu mel ci yàlla ak ni mu mel ci sunna yonente bi raw gi mu ñu ca raw moo tax ñu cay ànd ak moom waaye saa yu bàyyee sunna rek ñu ba ko saa yu bàyyee yàlla rek ñu bàyyi ko di gam-gamle sëb sëriñ ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee kufur la yonente bi yëmul ak kenn yëmul ak benn sëriñ mooy sëriñu ñëpp amul tamit benn sëriñ bu àgg ci dayo wala ci màgg ci maqaama di amee melow yàlla yàlla moom képp la cundum la qul huwa allahu ahad kenn la allahu samad mu may kilifa ñëpp moom la ñëpp bëgg moom la ñëpp yaakaar lam yalid walam yuulad jurul kenn juru ko walam yakun lahu kufuwan ahad amul ndend kenn amul kenn koñ koy dem na leen sëriñ bu baax Cheikh Sadio mos naa wax ne képp kuy fonto yàlla rek yàlla da laa wënagul boppam bàyyi ko yàlla wan boppam rek da nga tal laneen lu dul di ko wutal moroom yàlla du moroom ni ki il faut mu am pas-pas bu baax ci suñ borom subhanahu jalla wa ala bañ di def yenn yi nga xam ne mën na koo génne ci diine wal iyaazu billahi taala gis koo xam ne nii la laaj ngir bëgg yëkkati ab sëriñam day tax mu wax lu garaaw ci yonente yi ngir bëgg ne na manqué de respect wala mu leen di ñàkk teggin waxoon nañ ci ajjuba ji weesu ne ab yonente yàlla moo ko wormal ba noppi teral ko aw turam képp suñu ko tuddee ku ko doyadal loolee mën na ko génn ci diine wal iyaazu billahi taala waxuma laa nag kuy jël keneen di ko teg ca kawam waxuma laa nag ko koy manqué de respect waxuma laa nag ko koy tuumaal ak njaaloo wala ko koy tuumaal ak lekku xaalis wala yu mel noonu loolu lu xaraam la il faut que nit ñi ñu xam yooyu loolu nag fu mu mën a jugee ak ku ko mën a wax dañ ko koy delloo ndaxte imaamu Malik nga xam ne mooy sëriñu waa Sénégal mën nañ ne nga xam ñu gën a bëri ci am ngiiram ci la ñu nekk Cheikhul Khadim dénk ñu ñun murid yi ne alaykum bil malikiyya dénk naa leen ngeen nekk ci madhab imam Malik moom daan toog di wéeru ca barabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale su ma daan di jàngale danaan nag li may wax nii bu ci dëppoowut ak waxi kii tëdd fii sànni leen ko ca àll ba ndaxte amul kenn koo xam ne nii waxam gën na ko jël 100% ku dul kii tëdd fii ma minna illa wa yuqazu minhu wa yurda alayhi illa al maasum sallallahu alayhi wa sallam ku mu mën a doon boo waxee loo xam ne la nga wax dafa wuute ak alquranul karim wala dafa wuute ak sunna yonente bi dañuy sànni waxee ca àll ba kenn du ko jël loolee ku ko jël wala nga nangu ko wala nga ko jéem a layal yaa ngi moom yéen a bokk yam na mu génne ci diine yooyu noonu nga génne ci diine wala yaasu billahi taala léeg-léeg nag nit wax dara mu ne waaw woo kilifa diine la nga gis ay taalibeem jug di ko jéem a layal lañ woo xam ne nii awhanu min baytil ankabut moo gën a doye di néegu jarbon law kaanoo yaalamuun fan yi passé benn kilif dana fi benn burdu wax lu bon ci ab yonente nga gis yeneen i ostaas génn di ko défendre ak di ko layal loolee lu bon la lu xaraam la ab jullit dafay topp dëgg ci dëgg waaye du topp dëgg ci ne diw ko wax dëgg la rek fa maada ba'da al-haqq illa ad-dalal gannaaw dëgg moom aw fen rek fa nekk ak réer rek fa nekk kon di jéem a layal tamit lu mel noonu loolu loo xaraam la ab jullit waru koo def te da ko war a moytu boole kenn ñu xam ne nit lu mu mën a jëf ci ay jëf yu baax su bokkaalee yàlla jëf yooyu yëpp mabbu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin soo bokkaalee di nga jëfoon léppay màbb te da ngay bokk ci ñi perte ëllëg yawmal qiyaama yàlla buy wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàngal ñun jullit ñi ñu moytu bokkaale waaye yonent bi moom yàlla aar na ko ci def bàkkaar bu yamamaay wax naa nag def bàkkaar bu mag wax naa nag di bokkaale yàlla kon jullit ñi la bëgg a waxal ne ku ci bokkaale jëfam yëpp day màbb la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin da ngay bokk ci ñuy perte ëllëg yawmal qiyaama bal laa fa'bud booy jaamul yàlla képp moo war a moo yooyu jaamu li tax mu tudd as-samad yàlla tudd as-samad parce que moom soxlaalul kenn dara te ñëpp a ko soxlaal moo tax mu tudd as-samad kenn ku dul yàlla soxlaal nga yàlla ak ku mu mën a doon loo mën a am ci daraja loo mën a am ci dayo nga nekk yónente nga nekk waliyu yàlla soxlaal nga yàlla waaye yàlla moom soxlaalul kenn dara ndax moo tax mu tudd as-samad kon loolu jullit da ko war a moytu bay di wax ci làmmiñam loo xam ne nii wax la ju bon wala wax la ju ñaaw loo xam mu jëmale ko ay yonente wala mu jëmale ko yàlla
léeg-léeg nga gis keneen koo xam ne dafay wax ci alquran loo xam ne nii waxuwul ko ne passé gis nañ benn waay mu toog di firi alquran na ko neexee naan yaa ayyuha alladina amanu taqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun firee ko noo ko neexee dañ ne waaw yàlla ne ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla ci kër jiw bu ngeen ni dee na ngeen nekk ci xadara jiw loolu lu xaraam la loolu ak taqawulu ala allahi la waxal yàlla lu mu waxul la ak di firee alquran noo xam ne nii firiwu ko la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo tëkk ci alquranul karim ci ne ko soo ma waxalee lu ma waxul bu ma lay duma kenn du ci man dara wala taqawala alayna baad al aqawil su ma waxalee lu waxuwut la aqadna minhu bil yamin danaa ne ku nëkk ci sama ndeyjoor summa la qataana minhu al watin dagg si ci di baatam moom yonente bi lay waxal de te fa daan ne fa ma minkum min ahadin anhu haajisin te loolu su ma koy def amul kenn ku ma dox sama digganteeg moom comme que yonente bi lay tëkkoon noonu ci mu bañ ko waxal lu mu waxul astama karim te li yàlla li mu bind lépp yonente bi la ci gën a bëgg alayhi salaatu wassalaam comme que da koy waxal loolu day wax loolu ci moom astama karim di firee alquran noo xam ne nii firikuwul ngir lan ngir bëgg mbooloo wala bëgg daraja wala bëgg pañetum adduna loolu adduna jëru ko loo xam ne nii yow dund gu gàtt la dund gi li muy gàtt li ngay man moo gën a gàttati allahu lati xalaqakum min daaf da leen bind ci ak doye gi nit ki fi mu juddoo ba fa daanaka fi mu amee 18 ans du man dara boppam diggante bi am kàttanu ko si néew mooy diggante bi mu nekk waxamaane summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba après ak doye day ñëwaat ak bejjaaw doo mën a teewaat dara léegi na nga war dee war a ñëw nga war a dem barzaq na war a toog xaar xamoo ko ne bis penc di ñëw war a dem ñoomal qiyaam xamoo la yàlla di attee loolu yow am na bëgg adduna ak bëgg dara ji jërul waxal yàlla lu mu waxul wala waxal yonent bi atatan lu mu waxul wala di fenal sa sëriñ jëru ko ak di lem texte yi di ko firee na la neex ñoo déet waaye fanee passé gis nañ benn waay moom it bu jekki-jekki génne benn xadis ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nii ñëw na ci sixaax yi imam muslim génne ko ci téeréem am comme faral rek ci wàllu politique tax na moom mu firee xadis boobu na ko neex dana innal xalaala bayyinun moom mooy diw sàngam tudd politicien boobu dana ba innal xaraama bayyinun mooy diw sàngam tudd beneen politicien wa baynahuma umuuru mustabihaat tudd ñeneen loolu xaraam la loolu ak talaaxubu bi nusuusi sarifa la bëgg benn politicien warut a tax nit ki di firee xadis yooyu nga xam ne yonent bi wax ci lammiñam di ko firee na ko neex ngir campagnal jiw wala contre jiw kuy politique demal fële nga wax ci wàllu économie bi wax ci wàllu santé bi wàllu éducation bi nit ki ne am na ci droit mais nit ki amul droit di politiquer diine ak di lem texte yi ngir mu faral diw ak mu contre diw loolu lu xaram la ñu ñëpp war a moytu la waaw contre diw rek tax na nga ne mooy ina xaraama bayyinun yàlla yonent bi ne li xaraam leer na naññi diw mooy ina xaraama bayyinun yonent bi ne innal xalaala bayyinun li dagan leer na naññi diw mooy innal xalaala bayyinun kan moo ñu wax ne diw mooy innal xalaala bayyinun kan moo ñu wax ne kooku ngay defal promotion moom bu nekkee tey jiite dana man wala du man kan moo ñu wax ne innal xaraama bayyinun mooy diw mii ku la wax loolu lu xaraam la loolu talaawub la fooyee texte yi nga xamee ne ay texte yu sacré la ñu di ko fooyee loolu la te loolu lay dund te loolu fenal yonente bi la alayhi salaatu wasalaam te it waxoon na lu leer ci ko fenal man kadaba alayya mutaammidan ku ma fenal te tay ko fa lay tabawwa maq'adahu minan naar na préparé séesam ca sawara kenn mënu ko fa ci dugg parce que dafa li tax muy dem sawara mooy ay nit ñu bëree ñooy ànd ak moom ci réer googee mu réer bàkkaar yow boo def mu yem ci yow moo gën a woyof bàkkaar boo xam ne yeneen nit dañ ca àndandoo moo tax lislaam danaa nit ki moom bu fekkee ne day def bàkkaar na ko nëbb na ko suturaal bu noppee mu jéggalu yàlla te suturaal boppam waaye bàkkaar boo xam ne ay nit a cay àndaale di ko defaale réer goo xam ne ay nit a cay àndaale di ko defaale te lan la tax a jug mooy bëgg adduna bëgg ma ngi di adduna bëgg mbooloo ak ñu naan diw ak nangam loolee lu xaraam la parce que da ngaa yéen sa bàkkaar yenu bàkkaaru ña nga réeral wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim ëllëg yawmal qiyaam yàlla leen ni yan ñoom seen bàkkaar dañ def ak bàkkaar yi ñu réeral alquran moom wax qaalu rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila ñun kat suñ sang yi suñ kilifa yi lañ topp ñoom ñoo ñu réeral rabbana wa aatihim di'fayni min al-'adab wal anhum la'nan kabira beneen qiraa wala anhum la'nan kasira na nga leen rëbb te nga leen mbugal mu gën a métti parce que ñoom ñoo ñu réeral loolu leen lu xaraam la jullit bi nag war naa am yewwute
ak jéem a xam dara ci lislaam loo xam ne ku ko wax lu dëppoowut ak texte yi mu sànni ko ca àll ba. ndax it ku mën a ànd ak yow ci adduna ngeen a jayante ëllëg yawmal qiyaama moom bu ngeen gisul ngeen xam te da ngeen a poñante rek. alquran ne istabarra alladina tubiu min alladina tabaau wa raaw al adab wa taqattaat bihim al asbab. ëllëg yawmal qiyaama bu mbugal mi taxawee ne koo ne woon yaa ne ma woon ne du woon man jàppante bu bi baat rek ci ngeen di mujj. Cheikhul Khadim mos na koo dénk ay taalibe bi benn bés ne leen képp koo xam ne la sëriñ la bu la digalee ak jub te nekk ca nga nekk ca ëllëg yamal xiyaam la ngeen wax mooy santante ngeen def mooy qodiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin yaa daan dugg leen àjjana su ko defee kenn ku nekk na sa moroom alhamdulillah yow day yoon moom ma tegu ca moo waral tey ñu am lii. waaye mu ne képp koo xam ne nii sab sëriñ la digaloo loolu dëgg nga nekkoo ca moom it nekku ca fu ngeen mujjante mooy jàppante na bay baax mooy waxta xatta am bii mun asbaab mooy bu buggal mi teewee moom yaa ne moom woon du man la te yàlla moom ku koy yab dee taxawagul rek mais bu dee taxawee kenn du yabati yàlla ku koy yab yow man xëyaam jotagul rek mais yow man xëyaam taxawee kenn du yabati yàlla jalla wa ala yàlla moom kenn du ko laaj la muy def lu ko neex lay def laa yusalu amma yafal lu ko neex def kenn amul sañ-sañ ne ko pourquoi wala lu tax wala naka la wala kañ nga kenn amul sañ-sañ boobu laa yusalu amma yafal waaye nag boobu yusalu nit ñi moom yàlla moo leen di laaj lañ defoon. nit ki mën naa jaamu yàlla nu mu ko neexee mën naa jaamu yàlla nu mu gën a saware ci jaamu yàlla nu mu gën a méttee nu mu gën a sonnee ba yawmal qiyaam yàlla tabal ko sawara parce que sañ-sañam la kenn du ko ci fekk si. nit ki mën naa mooy yàlla ko xam ne kenn mësu koo def ba dim juddoo ba dim faatoo yàlla tabal ko àjjana kenn du ne ko lu tax. kon la ñu may def rek mooy di ko ñaan njëggal te wormal ko te wekk ko xam ne moom buur la boo xam ne moom mooy buur mooy bummi lu ko neex lay def te kenn amul sañ-sañ lu toll na li may def dee ci nguuram gi te ku mu bëgg duma kenn mënut a dox diggante mu duma la inna adaba rabbihim ghayru ma'mun inna adaba rabbihim ghayru ma'mun yàlla ku mu bëgg duma kenn mënut a dox diggante moom duma la kon daal ab julit war naa xam bu baax tey moytu yi nga xamee ne bu ko waxee wal iyaazu billah mën na koo génn ci diini wala yi nga xamee ne su ko defee wal iyaazu billahi mën na koo génn ci diini yooya ab julit da ko war a moytu bu baax bëgg adduna ak bëgg daraja wala bëgg bës am na ñoo xam ne bës dañ bëgg su ko defee dinañ ci internet bi rek di wax yu waxuwul wala wax yu garaaw site internet di ko relaté ñu koy partagé loolee lu xaram la ca toppaat yi te mat a xam lool mooy ne képp koo xam ne nii la mu wax lu waxuwul la ña koy partagé te jubluwuñ ca dénoncé ko dañu am bàkkaar ca partagé googu ñu koy partagé nañu bàyyi xel bu baax yi ñuy partagé ci Facebook yeeg ci YouTube yeeg ci Twitter yi partage yooyu ñuy partagé lépp loo xam ne nii bàkkaar la ku ko ci partagé te partagé wu ko ngir dénoncé ko la nga def loolee bàkkaar la parce que yow yaa ngi siiwal lu ñaaw yaa ngi siiwal lu bon inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladina amanu lahum adabun alim yàlla nee na ñi nga xam ne ni ñuy bëgg lu bon siiw ci société bi ñooñee lahum adabun alim bëggal bu métti ak leen di xaar kon yooyu ñuy partagé di ko partagé yooyu koo xam ne nii partagé wu ko ngir dénoncé ko la ngay def loolee bàkkaar nga tey am te loolu jëru ko nit def bàkkaaram yow bàyyi ko bàkkaaram mais bu ko partagé du ko siiwalal da ko siiwalal boppam moom su ma nee beneen responsabilité bu ci amaan mooy ñi moom télé yi ak ñi moom rajo yi ak ñi moom site internet yi ñoo ci ëppati responsabilité parce que ab société bu ñu ci nekkee dafa am ay loi yu koy régir li tax l'islam jël ay peine di ko teg naan na waaw ku sàcc nañ dagg loxoom da dafa soxor de soxorul ku njaaloo nañ ko caw téeméeri yar soxorul ku naan sàngara nañ ko caw ñett fukki yar ku xas nit nañ ko caw loolu di ak soxor mais dafa bëgg mbedd mi baax mbedd mi la bëgg mu baax mais que dugg ca këram naan sàngaraam tëdd nelaw ba yeewu mu rees ok kon du ko caw dañ ne ko dama nga tuub rek ka dem ci ot yàllaam ak jigéenam njaaloo fa moom njaaloo moom kenn du ñëw naan di weer boppam damaa njaaloo duma leen ma dañ naan ko tuubal te suturaal sa bopp mais nag ki ko def ci mbedd mi kookee mbedd mi la bëgg a yàq kookee kenn du xaar ci ñu lislam du xaar nan naa ko def fa saasa nañ koy caw ki nekk ci mbedd mi naan ba man di kayan-kayan nga ci mbedd mi da yàq gone yi kookee fa saasa nañ koy caw société bi lañ bëgg mu baax moo tax borom télé yi rajo yi site internet yi am nañu responsabilité ci ñi ñuy dalal képp koo xam ne ni nañ koo dalal mu toog ci site internet wala ci rajo wala ci télé wax lu ñaaw ci diine wala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alquran yow site bi nga publier ko ci sa site def nga lu xaraam lu bon te loolee boo ko ci tuubal ëllëg yomal xiyam la tam yàlla ma la duma yoo xam ne nii kenn doo xam nam ngi doy
moo tax ñoom nañ xool yi ñuy partagé ak yi ñuy publier ci seen site internet yi ak ci seen télé yi ak ci seen rajo yi te xool nañuy dalal ñu xam la ñuy wax parce que waxul lu wuuteeg diine loolu kufru la waxul lu wuuteeg waxe yonent bi loolee ak weddi yàlla la